jot ngeen a organiser journée consultation gratuite le 25 décembre bi passé ca Sokone ngir dimbali askan wa fa ne accompagner leen itam ci événement bi donc le 5 janvier di date bu exceptionnelle boo xam ne ni ñu ngi ko jagleel ku tedd ki ngeen tuddee ko jërëjëfe Baye. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala hawla wala quwwata illa billah. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. képp ku nekk ci plateau bi di jiital Baye Cheikh ak sama wëllëre Oustaz. maa ngi lay nuyu bu baax ak samay mbokk taalibe Mariane ak soxna yi toog ci plateau bi yëpp. di leen balaax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. ok maa ngi wax léegi ni ñu ngi jëm ci comme ni ñu ko gisee ci affiche bi keroog rek ñu ngi ciy waxtaan muy 3e édition journée jërëjëfe Baye ñetteel bi édition ndax mën nga ñu cee wax ak lan moo ñuy xaar ci bis boobu incha allah fële ca CICES. waaw alhamdulilah ñu ngi nuyu beneen yoon xam nga bés bu am solo la. ndax Baye Niass koo xam nu mu tasaaree diina. xam nu mu tasaaree mbaax. xam tam nu mu góorgóorloo ci Sénégal ñu am reconnaissance ne xam ne ay mag ñu baax fi nekk ay borom xam-xama fi nekk. moo tax ñun bu ñu nekk ay ndaw topp Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nekk ay taalibeem mu gindi ñu teg ñu ci yoon. dëgg-dëgg jeunesse bi dañ leen wan ne wax dëgg fa yàlla ñàkkuñ ñu topp. ñàkkuñ ay mag ñoo xamante ne comme ni nga waxee rek ci ginnaaw ne tubaab bi nax nañu ba jàpp ne. lu ñëw lu baax rek ñoom la fekk suñ mag ñi. mag ñi dañ maa jaaxal suñ mag ñi dëgg-dëgg réglé nañu problème yëpp. waaw réglé nañu problème yëpp. loolu moo tax bés bi ñu koy def ngir fàttali. ne dëgg-dëgg jàmm ji seen àdduna bi yëpp di wër. bu ñu ñëwee si suñu mag ñi. wax dëgg yàlla tracé na yoon bi. dëgg-dëgg solution fléau yu yëpp ñu gis si àdduna mu jaaxal leen. bu ñu ñëwoon si suñu mag ñi ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Khadim El Hadj Malick Sy. wane nañ yoon bi. kon ñun ndaw ñi ñoo mën a oote. ba oote boobu jéggi frontières yi. ngir ñi nga xamante ne ñoo nekk ay diplôme nekk Sénégal. ak ñu nekkul Sénégal. mën a gis ne. dëgg-dëgg am nañ ay mag ñu baax ñoo xamante ne buñ leen tegee loxo dëgg-dëgg solution yooyu ñu ut dinañ ko am si ñoom. loolu moo waral bés bi nii ñu jàpp ko nag ren mooy 3e édition bi ñu war ko defee ci CICES. ma Cheikh Mahi Cissé Cheikh Mahi Ibrahima Niass nekk borom xam-xam di wëlu yàlla bu màgg moo war a taxawee bés bi nga xamante ne gannaaw xalifa bi moo mag ci doomi Bañi si di borom xam-xam bu màgg moom moo war a ñëw taxawee jataay bi nga xamante ne Bañi radiyallahu anhu dafa ñëw ngir suuqat mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeunesse bi dañu koo ñàkk. dafa ñëw ngir wane mbaax. waaye dafa ñëw tam ngir wane njub. te dëgg-dëgg loolu la population Sénégal soxla. waaye tam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ci xeetam. waaw moo tax tey ñun ñi tam nekk ay jeunes. bëgg tam fàttali fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. ñëw rek ngir fàttaliwaat jeunesse bi. ne leen dëgg-dëgg mag ñi bu ñu doon toppee njëriñ ñu ngi si ñoom mag ñi bu ñu doon toppee njub ñu ngi si ñoom. loolu moo waral bés bi ñu taxawal ko te Bañi radiyallahu anhu koo xam ko gërëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne inni xablal baraaya hubbu suxlal jinaan yi ku naan ba aadama doon am sax avant moo am man Baye maa ngi bëgg yonent bi di ko fuglu kon kooku yàgg naa bëgg yonent bi bëggal gi yàgg na ki nga xamante ne nee na fa wallahi maa fi qalbi xaasun li xayrihi fa xayru rasulullahi laysa li taalama mu ngi waat ne man Baye Niass radiyallahu anhu dara nekkul sama xol bi awma leneen lu du yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dem na sax boo xam ne fa waxti wa saxaati saraftu li zikri yi salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama nee na sama tag samay waxtu ak samay heure yëpp dama koo soppi dama koo jaay ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu màgg la ki nga xamante ne ñun suñu waxtu yi léeg-léeg nga gis ne ñu ngi dem fii ak faa ak faa Baye Niass nag waxtam ak heure yëpp da koo jël soppi ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mbind waaye mu ne noonu la demee ba mu def ko kuy ba mu def ko ku màgg màgg kon jeunesse bi lu ñu ut yëpp nañ topp mag ñi waaye nañ topp suukat si jéem a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Sëñ Tuubaa maqaamam yu rëy yëpp fu mu ko amee mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ibrahima Niass maqaamam yu kawe yu rëy yëpp ak doole ji mu am yëpp lu ko may du bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ndaw ñi loolu daal lañ ñëw pour def fexe xale yi xam ne lu ñuy uti jàpp ne alal lañ bëgg wërsëg lañ bëgg teranga lañ bëgg daraja lañ bëgg waaye loolu yëpp mu ngi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu taxawal bési mel ñi nga xamante ne ay bési yonent bi la waaye ñu jaarale ko suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima macha allah mu ngoog en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax léegi nii ci tàggoo bi rek ci ginnaaw xam naa dinañ leen tegal annonce bi di programme
boo xam ne bés bu ñu ci yegsee di ngeen ko mën a seetaan ci TFM religion maa aussi amoo sama fay loolu dama koy ñambaasaale rek en cas de heure supplémentaire ci li ma lay defal ci télé boobule nga xam ni programme diine yu mag yëpp dañu koy wone ci TFM religion donc le 5 janvier man nag may président fans club Aïda Moubaye kon xam naa Aïda Moubaye may indi sax waaw moom laa bëgg a seetaan si incha allah parce que gis naa ko ci programme bi en plus de bernde yi nga xam ne ni Marianne moo lay yëkkati ndax bernde yi 13 heures la bu ko defee 14 heures le programme bi tàmbali n'est-ce pas xam naa waxtaan ba moo fay ëpp solo. ci lay dox moos. waaw amul solo jéggal naa leen. waaw journée bi dañ ciy ñëw parce que Pape déjà lu mu wax dafa am solo. journée jërëjëfay Baye. donc même suñu waxul woon sax programme bi yaakaar naa ne suñu waxoon journée jërëjëfay Baye rek képp kuy soppeem rek war nga cee mën a teew. te Mawlana Cheikh Ibrahima dafay wax ni suñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam du pour ñu wax diw mooy papaam wala diw mooy yaayam. pour rek nit ci xam jàngee ci ay jikkoom yu rafet. donc yaakaar naa ne suñu waxee tamit journée jaajëfal Baye pour nit yi ñëw jàng ci ay jikko Baye te pour booy jàng si jikkoom lépp loo xamante ne moom la lay won rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te comme ni nga ko waxee mag ñu baax ñi fi nekkoon rek lépp loo xamante ne moom la ñu am ñu ngi ko amee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Sidi Hadj Malick sax nee na moom yaakaarul leneen lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu sauvé ko donc loolu dafa nekk lu am solo rawatina nag ñu tuddee ko ki nga xamante ne mooy doomu Mawlana Cheikh Ibrahima muy Papa Dame kon ñu ngi la si jaajëfal di ñaan suñu borom rek taxawu la ci bis bi ci bànq macha allah di nuyu xam naa xale bi balaa ñu jóge ci plateau bi nga xamante ne ñun ay ndawam lañ parce que ñun suñu dund yëpp dañ koo jaay Cheikh Ibrahim waaye tey moom moo fi nekkal Cheikh Ibrahim ñu ngi koy ñaanal yàlla fanu gudd ànd ak wér di ñaanal rakkam ay magam muqaddamu Cheikh Ibrahim yeeg mbokk taalibe yi yëpp ñu ngi nuyu waaye rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom lañu tuddee ren bés bi muy sëñ Dame Ibrahima Niass ñi nga xamante ne doom la ci Mawlana Cheikh Ibrahima nekkoon xalifaam di wëlu yàlla bu màgg ñu ngi oo njabootam yëpp ci bés bi di oo mbokki taalibe yi yëpp Mariane ñu ngi lay ndokkal yow tam di ndokkal mbokki taalibe yi oustaz Baye Cheikh yéen ñëpp macha allah occasion bi nga ñu jox ñu jàllale lu baax c'est normal jërëjëf waaw Aïcha il faut ñu xam ne mag ñi dem comme niñ leen di gisee seen photo amuñu âge boobu door a taxaw liñ taxawal ku mel Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bi muy bind ruuxul adab muy l'âme de l'éducation nga xam ne li mu si wax lépp defar doomu aadama la te mu ngi ko jëlee si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko def si zahir mu ngi am fukki at ak juróom-ñett 18 ans kon nga xam ne ñoom seen lépp yàgg nañ ko jox Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon boo jëlee thème bi daanaka mag ñi faram fàccal nañ ñu ko bu yàgg tegal ñu ko fi ñun dëgg li ci des rek moom mooy ñu appliquer ko nga xam ne day nekk solution si jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy dund yëpp di ñaan yàlla bés bi yàlla nañ si yegg ak jàmm ak salaam insha allah te yàlla yàgg itam di ko teewee ay at yu bare macha allah jërëjëf Cheikh Baye Cissé borom Kéemaan ñu ngi lay gërëm bu baax yàlla na suñu borom yàggal sa taxawaay programme baa ngoog di 3e édition jërëjëf Baye incha allah le 5 janvier la ñu koy amal ca CICES programme bi nag dafay teel a tàmbali defe naa sa teewaay tey ci émission bi daanaka invitation la pour ñu bëri ndax fu ne mënu leen fa dem joxe carton invitation donc ñu ngi ci woo ñëpp ci bis boobu la nga xam ne ni incha allah le 5 janvier la ñu koy amal waaye lu ko jiitu ci njabootu Baye ak taalibe mag ndaw yi nga xam ne ni ñoo fi ne ñu ngi leen di woo itam le 31 décembre ci gàmm gu am solo googu la nga xam ne ni dañu koy amal ca terrain Liberté 6 en face mosquée bi loolu itam Marianne le 31 comme damay ànd ak Assane dem fii ci Delphine Bathily yaa ñu fa nar a teewal le lundi 31 décembre ca terrain Liberté 6 gàmm gu mag goo xam ne ñi daañu ko amal ci autorité xalif bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ak Cheikh Mamour Insa Diop ak daayira bu mag boobu la nga xam ne nii dëgg-dëgg ndaw yëpp fa la ñu bokk ngir rek xam yoonu yàlla. waaw Pape Cheikh ñu ci invité ñëpp mu nekk lu am solo loo xamante ne mu ngi war a am waaw sa carte ngoo Pape Cheikh ñi si des ñëpp dinañ jot seen carte incha allah gàmmu gi mu ngi amee comme ni nga ko waxee terrain Liberté 6 donc ñu siy woo ñëpp di wax ne rek bis la boo xamante ne bis bu ñuy ànd ak Cheikh Mamour Insa di ci waxtaanee yàlla waaye di ci waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc ku dégg lii rek moom mooy sa woote donc journée bi ñu ngi koy pare Pape Cheikh guddi gi gàmmu gi ñu ngi koy pare bu baax Pape Cheikh di ci woo ñëpp incha allah di wax ni ñu ngi koy ànd ak rek Cheikh Mamour Insa ak jamiyatu muxtasimina bi xablilaa yëpp macha allah donc loolu le 31 décembre lay doon bu ñu jógee nag le 31 décembre le 5 janvier ñu doog a dem CICES ci ñetteelu édition jërëjëf Baye ñu wan leen annonce bi doog a àggali jotaay bi
sous le patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République, et sous la haute autorité du khalife général de la Faïda Tijaniya, Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, sous l'égide de l'imam de la grande mosquée de Médina Baye, Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, sous la directive du représentant du khalife à Dakar, Cheikh Mouhamadoul Amin Ibrahima Niass, et du président national Ansaroudine, Cheikh Mouhamadou Khourechi Ibrahima Niass, Cheikh Baye Cissé, responsable moral du Daïra, Jamiatul Akhli Khidmatou, Cheikh Ibrahima Niass. moo leen di woo ci 3e édition journée jërëjëfe Baye journée boobu ñu ngi ko jagleel Cheikh Ahmed Dame Ibrahima Niass. Ce sera le 5 janvier 2019 à partir de 14h au CICES. Thème de la journée, le soufisme, une lumière pour un islam de paix. Ki koy animé mooy conférencier bu mag bi di Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass. ay borom xam-xam yu mag yu yëngatu ci wàllu soufisme ci wàllu islam ak ci wàllu jàmm ci adduna bi danañu fa teew ñu ngi woo ñëpp bu ko kenn wóote. voilà mu ngoog donc loolu annonce su programme bu am solo boobu la nga xam ne ni le 5 janvier la ñu koy amal am na yeneen i programme yu des ñu jàll ci très rapidement puisqu'il est 10h45 et que Seyda Fat Bintou mu ngi wàcc ci ginnaaw pour gunge leen bu ca kanamee tuuti bu ñu noppee ci yeewu leen bi ñu recevoir nag yeneen i gan jëm ci mouvement Pencum Saloum